ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna ziar kontaanee jox cër mbokku Sénégal konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV ci seen émission mbedd mi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV émission bi nag ci actualité lay wax chaque jour àddina bi dañu ci xaar waaye balaa ñoo sori dañuy sant di bëggee ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu Laurence Mendy Adama La Lyon borom Paris Mami Salam Suède waaye Abdoul Aziz ma ca Angola ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu waxtu wi ñuy wax àddoo nga ñuy déglu njagandoo yi fële ca France waaw ak ki nga xam ne mooy Pape Sène États-Unis Pakala sama doomu ndey ak waa groupe Dekkil Lamb Sénégal jar na ko Sénégal horizon 2024 Sonko TV JIP jeunesse influenceur patriote ñëpp ñoo xam ne rek ñoo ngi nekk ci plateforme yi ak Elisa mi nga xam ne moo nekk patriote monde ñi nga xam ne ñooy patriote yi nekk ci àdduna bi di dajale ci benn panel di waxtaan di bëgge képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy safoo di bëgge waa APEX di bëgge waa Diamaguène di bëgge Pikine banlieue bi yëpp en général seen émission mbedd mi nag ay cas rek lay traité tey nag ñu am cas spécial boo xam ni cas bi dafay tàmbalee ci Ousmane Sonko yem ci Ousmane Sonko dafay tàmbalee ci jàngat ñaari discours Ousmane Sonko yi nga xam ne def na ko diggante barki démb ak démb ak xew-xewu politique yi am ci diggante doxu nemmeeku tuuram ak taxawaay yi nga xam ne moom la ci justice Sénégal am wala gouvernement Sénégal am. balaa boobu nag dañuy dem service commercial daa di nuyu suñu partenaires yi nga xam ne dañ ne c'est le bon lépp looy jaay bëgg mu fës. lépp looy wane bëgg mu leer benn cumtukaay rek moo am te xew ci jamono muy C'est le bon TV kon nag balaa ñoo sori dañuy bëggee ki nga xam ne moom mooy Serigne Samb jaaykatu ciment bu mag la nekk fële ca Sokosim nekk transporteur yor ay camion doon jeune di liggéey bokk C'est le bon nag ndax C'est le bon am na lépp. donc nag képp ku soxla ciment bu am qualité wala fer bu am qualité woowal Serigne Samb numéro Serigne Samb ñu koy wax alias Zos tàmbalaay saa béy la. Tàmbalaay saa bay soo ko déggee mooy ndaanaan la numéro baa ngi nii 77 875 19 43 xam naa Sadik dina leen ko defal képp ku soxla ciment si Sénégal ak li ko wër ba bitim réew Serigne Samb alias Zos dina la indil ciment Babacar Ndiaye su ma la leen nuyu naa la loo may wax. waaw asalaamaaleykum Kona asalaamaaleykum mbokki Sénégal yeeg mbokk bitim réew di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi safoo C'est le bon TV rek Mbaye Logique mu ngi lay fekk fa nga toog na la jàpp loxo. di la nuyu te di la siyaar di la ñaanal jàmm di ko ñaanal say njaboot di ko ñaanal ñëpp képp ko xam ne yaa ngi bëgg C'est le bon rek ñu ngi lay ñaanal gudd fan di la ñaanal wér parce que nit ku ànd amul ku dul ay àndandoom te képp ko xam yaa ngi seetaan C'est le bon ànd ak C'est le bon rek si ne àndandoo la te ku la safoo faaw nga faale ko faaw nga ñaanal ko ndax bu wéree tal la ku wér du la tal yàlla na yàlla def ñëpp wér dafa ñëpp jàmm yokk wërsëg gi waaw di nuyu waa baax a baax waa APEX di nuyu waa SICA bi. mooy comité inter-urbain bi. ñuy def am liggéey bu am solo bu ñuy def ci dëkk bi. war nañ def ci émission. waaw loolu rek dañuy yaatal foofu. duñ dellu nuyu waa Diamaguène. nuyu waa Koungheul waa Kaolack. waa Thiès maanaam ku lim doo matal waaye doo juum waaye da nga dul matal. ñuy nuyu àdduna ñëpp. di nuyu nag ci réalisateur bi seen cameraman. muy wan Élise jërëjëf Babacar ci nuyoo bi am na solo. nuyoo bi yaatu na je pense que ñëpp dinañ ci jot ñu ngi nuyu Uñaa Ndiaye chéri Thiam Demba ak Bokar di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu Babacar tey dañ ne li ñuy waxtaanee mooy actualité chaque jour traité ay cas tey nag dañuy tàmbalee ci Sonko comme ni ma ko waxee yem ci moom. ndax mu ngi dund injustice yu metti ci taxawaay bi nga xam ne moom la nguur gi am ci moom. waaye nag dafa am lu mu jumtukaay bu mu instrumentaliser. muy justice muy sunu police ak sunu gendarmerie nationale. balaa ñuy sori dañuy dem déglu ji discours Ousmane Sonko bi muy woote ne dafay def nemmeeku tour dem saafonte ak ay sympathisants ak ay woy bëggam. del ci jàmm ak salaam ñu déglu lan la ci wax ndax kooku woote na ci ay wala violence wala ay nit topp ko balaa ñuy sori ñu dem wan Élise dellu siwaat ci plateau bi. ba saa suñu paree waaye ñu door tournée bi ak nu munti demee looloo tax ñu koy dooree ëllëg ci département de Mbour incha allah 16 communes yi nekk département de Mbour yépp am nañu yéene ci fan yi nga xam ne dañ ko fay def teg fa suñu tànk waxtaan ak waa dëkk ba may fàttali nag ni tournée du mbirum Mumbai tournée du campagne électorale
tournée du meeting tournée dem fekki nit ñi fu ñu dëkk waxtaan ak ñoom la jarul ñuy waajal naan dañuy def ay caravane yu rëy ak ay mobiliser nit ñeek déedéet suñu demee nag ci dëkk waa dëkk ba génn dalal ñu ci penc ma dañ dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye tournée du campagne électorale du meeting ma koy wax militants yépp ñu bañ a jaawatle les formats di wax tamit ni jàmm ñu tax a jóg saafonte ak suñuy mbokk Sénégal yépp moo ñu tax a jóg saa suñu jógee nag ne dañuy dem tournée nga gis dëkk bi yëngatu lu ne dañ ko def pour pexeel ñu ba duñu dem defi tournée boobu ñuy jël nag sénégalais yépp ne leen yéene suñu seede ñun jàmm rek la ñuy dox ak nemmeeku ji mbokk. retour sur le plateau yéen a jàngatandoo kàddu yi lii avant muy génn la mooy barki démb mbay la Ousmane Sonko toog ci télé bi leeral lu bari ci économie Sénégal leeral lu bëri ci fi àdduna toll leeral lu bëri ci sunuy pourcentage yi ñu am yi nga xam ne yi ñu am ci sunuy ressources yi nga xam ne mooy ressources naturelles yi ñu am muy pétrole beeg gaz beeg ni ko gouvernement bi traité ak 10% yi ñu ci am nga xam ne ñun sunu pétrole lu muy bari 100% ñun 10% dong lañ ci am. naka lañ ko négocier mu ne loolu yëpp c'est pas encore trop tard. te incha allahu rabbi bu ñu ko joxee réew mi contrat yooyu yëpp dinañ ko renégocier waat pour l'intérêt du Sénégal. donc parce que joxe na exemple sax ci ay Dubaï joxe exemple ci ay Arabie Saoudite joxe exemple ci Qatar ne ñoom pétrole kese lañ am amuñu sax ay garab amuñu àll bu naat waaye fexe nañ ba am fulla ba seen pétrole amal leen njariñ waaye ñun nag malheureusement suñuy pétrole daanaka dooy doxandéem bi ñuy wooyee France moom moo ci am priorité. kon mbay mu ne waat nag nemmeeku tur bi dañ koy tàmbali dinañ ko tàmbali suba Mbuur waaye bu ma kenn topp waaye bu kenn génn ndax mitinu ma politique kiiwuma campagne ma damay dem nemmeeku ji samay nit ak samay am ji jàmm ndax ku la safoo nga faali ko yaa ko wax léegi. waaye Macky Sall nee na Ousmane Sonko doo fi doxantoo Macky Sall nee na Ousmane Sonko amuloo droit dox say soxla mbay nan nga jàngatee situation actuelle bi nga xamante Sénégal mu ngi ko nekk ci nootaange ak acharnement bi ñuy acharné ci kaw Ousmane Sonko. waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam nu ma déggee si ni nga waxee déglu Ousmane Sonko ni mu waxee. wax ji daa doon benn. maanaam kuy dund sa nelaw du bëgg nga yeew. te ku aj ku ne ku xool ci kaw la ci bañ. Macky Sall fi ne benn adversaire potentiel la mu Ousmane Sonko. benn tànk bu mu yëngal jàpp na ne fi ne da koy daaneel. mais am na droit am ay nitam am ay dëkkam war faa mën a dem nemmeeku leen. ndax bisu ni yàlla sàkk nga gis ku paas dem fii ba Touba mbaa mu dem fu ko neex nemmeeku ay mbokkam Ousmane Sonko réew mi mooy mbokkam. kon bu ne day nemmeeku waa réew mi nga ne doo ko nemmeekoo fa loolu injustice mais injustice moom yàgg na fi ñun police ak gendarmerie ak lépp loo xamante ne mu ngi ci corps yoo xam ñu ngi fii di war a aar population bi ñun instant bi amuñu ko moomuñu wala boog moomuñu ko waaw. kon ni ma ko mën a waxee rek maanaam Ousmane Sonko am na dafa nekk ci ay droit am bu dee trouble à l'ordre public la ñuy wax loolu chaque jour mu am bu dee tànn biir képp yaa ngi def trouble à l'ordre public. Siteu day génn seeti génn rek seetul kenn nit ñi topp ko. moom Siteu. mbaa mu def open press. kon moom Siteu am na droit. Papa Sow day def open press. moom Papa Sow. ba nit ñi ay Médina di jaxasoo nit ñi ay naaw fu na parcelle. kon tey ñoo ñu ngi def trouble à l'ordre public ba pare day am ay agression am lépp ci am ay violence am lépp ci am. simol day am sax lu ñu naan simol. waxuma ne ñoom ñoo woote loolu. waaye boo wootee mbooloo lu ne da ci am. Gàmmu grâce dem. ñii gàmm ñu raas dem bokkul pour ñoom bëri ñu xam fa may waxee mais Siteu ñoo di ma Ousmane Sonko dafa am droit génn ci réew mi dem fu ko neex ci réew mi parce que sénégalais la comme tout Macky Sall nag moomul réew mi Macky Sall moom moo réew mi moom moo justice moom moo lar lépp lu nga yor dañu koo dénk kon li nga yor nga la bu doole ji ñu jox bu ko jël di ko xeexee ñi nga xam ne ñoo la ko joxoon Ousmane Sonko c'est un citoyen sénégalais di leeral sénégalais leeral la ci ndax ci la dëkk man Ousmane lu ma leer Ousmane Sonko moo ko leeral Ousmane Sonko dëkk ci di leeralati war a leeralaat askan wi li nga xamante ne tey mooy seen ressource moom lañu war a yor wax na dëgg. Hollande Pays-Bas mooy pays yi gën a suufee. Pays-Bas li ci ëpp ndox la te tey jii fex na ba production am maanaam ci wàllu élevage am lépp di servir Europe presque moo leen di servir meew ñuy xool suuf si ñu am mënuñu fex ba am ñaari bëy yi daje. moom Pays-Bas. Sénégal ñaari bëy yi mënoo ko fay dajale waxuma la di dajale xar. moom Pays-Bas moom Pays-Bas. xool tey fi nga xam mooy di Dubaï. non waxuma la dara sa insécurité bi fi nekk boo yoree bëy sax ñu sàcc ko nga ñàkk yow yaa ngi dem nga yor bëy ñu sàcc ko nga ñàkk. ñaata sàcc lañ ko def yóbbu
waaye Ousmane Sonko dee génn. Ousmane Sonko dee génn man damay dem man maay waax dem ba foofu duñ ma fajal sama soxla Ousmane Sonko war a génn dex ñu dab ko na doo doxi sa soxla te man maa doxi woon waxi woon sama soxla fa ma ko war a réclamer ñi amoon da ngay bind nangam bindal nii affaire après dina jaww ba sànq bi si ngoon ba fii may waxee dafa émission kenn du la woo agressé nañu fii ba gaañ sama sœur ba sànq bi sa ngoon kenn def zéro réaction te pourtant ñi leen agressé ñu ngi fii mën nañu def ni ñu def ba def Ousmane Sonko jàpp ko mën nañu def ba jàpp na agresseurs yi. non non gars yi Sénégal mais ko Ousmane Sonko dañuy dem jàpp ci Ousmane Sonko tëj mbaa ñu jàpp Ousmane Sonko man jaxase ko maanaam dóor kay la ko romase dama tëdd ci camp yi li fa tëdd bu ñu génn ci réew mi duñu agressé ci kenn man maa wax ak yow parce que population bi toll noonu. Mbaye jàngat bi am na solo mais man li ma ci am comme regret. mooy que sama xol dafa metti Mbaye ndax xam nga moo tax. démocratie Sénégal ak liberté bi ñu xamee woon Sénégal ak fi Sénégal eggoon ci démocratie ci àq ak yelleef maanaam nguuru Macky Sall dafa mel ni que maanaam maanaam dafa mel ni que maanaam ñoom amuñu droit may nit ñi jàmm et puis ba pare dañuy tappale quoi maanaam tappale bi ñu nekkee tappale bi ñu àndal tappale bi moo garaaw Mbaye ndax trouble à l'ordre public man pour man service d'ordre lañ doon wax xam nga luy service d'ordre mooy désordre am ñu woo waa takk der ñu ñëw teg ordre loolu mooy service d'ordre mais léegi service désordre moo am moo service ak naa désordre déggoo ma de maanaam Ousmane Sonko xam nga lan lañ ko wax yow defuloo dara mais nit ñi la topp amoo droit bi parce que loolu trouble à l'ordre public. moom wootewul léegi Ousmane Sonko moom lan la mën ci ñëw APEX sunu APEX génn topp ko moom ban responsabilité la ci am. non il faut que ñu wax ñu ñoom. lan lañ bëgg. lan lañ bëgg. waaw parce que loolu mooy laaj bi. acharnement bi dafa ëpp. insistance bi dafa ëpp. tooñ bi dafa ëpp dem na ba neen yàgg na leen ko wax Ousmane Sonko mooy yéen ñi nga xam ne. yéen a nekk ci gendarmerie bi ak ci police bi. muy kii Moussa Fall général Moussa Fall jiite leen. nee na leen ordre boo xam ne dafa c'est manifestement illégal. tu as le droit de désobéir. chaque jour Ousmane Sonko dina ko wax ñi nga xam ne ñoom ñooy. homme de tenue yi. nen keroog bi mu bëggee julli ju jumaam ci àddina mel ni Ousmane Sonko la fi interdit amoo droit dem julli ju jumaa ñëpp noppi muñ ko lan lañ bëgg Ousmane Sonko fekk nañ ko buntu këram ñu ne ko amoo droit dem julli ju jumaa. liñ bëgg si Ousmane Sonko buñ ko amoon. mu ne leen bépp ordre boo xam ne c'est manifestement illégal. yow un homme de tenue tu as le droit de désobéir xam nga la leen wax mu ne leen ordre boo xam ne dafa méngoowul ak loi yow homme de tenue bi am nga droit ne man du ma ko def. parce que xam nga lan lañ leen di woowee un homme de loi. est-ce que yaa ngi may dégg. un homme de loi c'est eux qui doit protéger la loi. Et il exerce la loi au nom du peuple sénégalais. mooy dañuy jëfandikoo yoon ngir askan wi. est-ce que yaa ngi may dégg. ngir askan wi ngir askan wi. léegi yow askan woowu nga di leen noot ngir kacapale ba. ngir président de la république. moo tax mu ne leen bu leen déglu seen ordre yi leen seen chef yi di jox bu fekkee ni méngoowul ak yoon. ak li sart yi wax. ndax loi Sénégal moo ne. Tout citoyen a le droit de vaquer ses occupations dans le territoire national du Sénégal. loolu loolu maanaam ay loi primaire la maanaam loolu ay àq yelleef yu suufee la yooyu kenn du ko maanaam dans une démocratie loolu kenn du ko laam-laamee. yomb la. pourtant Macky Sall il a fait 2 fois le tour du Sénégal. 2011 ñaari yoon la def wër Sénégal wëraat Sénégal moom Macky. waaw bi gaa yi di xeex fii. bi gars yi xeex fii nii 23 juin. Macky Sall mu ngi def tour du Sénégal te Ablaye Wade interdit ko. te Ablaye Wade amul sañ-sañu interdit ko ndax loolu droit am la. waaye Ousmane Sonko nga xam ne moo gën a influent Macky Sall. xam nga Macky Sall bi mu tolloo fii 2011 influent woon na. mais Ousmane Sonko influence bi mu am ci jeunesse bi ak ci Sénégal amul benn acteur politique bu ko am. moom amul loolu la xam. Ousmane Sonko bu ñëwee ci dëj sax nit ñi dañuy génn. kon pourquoi on peut reprocher Ousmane Sonko yow attroupement dafa am ndax yow yaa génn léegi Ousmane Sonko dafay tëju ci biir néegam du génn. mais loolu Macky Sall mi bëgg attroupement fii la fi créé scénario. VDN 3 bi génn waxtaan kook ay nitam pour ay nit génn di wax ak moom. amul 5 nit. waaye Ousmane Sonko bu ne woon damay génn taxaw ci VDN bii suba. am na ñuy fanaani foofu xaar ko. yàlla moo def loolu. moom xamal na ko boppam sa Macky Sall ndax président boo demee élection locale
am loo ñam ñu ne déet nga am élection législative am loo ñam di nga xam ne population fii lañ toll ci yow wala fan lañ toll ci yow moom moo la gën a xam si population bëggatuñu instant day forcé ba li mu bëgg li ñu bëggoon si Ousmane Sonko bu ñu ko amoon mooy rey nañ Ousmane Sonko bu yàgg man ngay waxal état Sénégal li mu bëgg dëgg sañ-sañ ak li muy demee maanaam rey Ousmane Sonko instant da leen a gën a jafe ndax si woon nañ ko ba pare te Macky Sall fi Ousmane Sonko yéegi sax moo ko fa yéeg te xamu ko Ousmane Sonko koo xamante ni du politicien bi yemoon la nii rek mais tey fi mu yóbbu Ousmane Sonko lu Ousmane Sonko war a remplir boppam Macky Sall moo ko remplir lépp yóbbu ko mais nag yàqu lu ko da koy defaral parce que Sénégal bëgguñu injustice yaa ngi dégg Sénégal bëgguñu injustice te li muy teg ci kaw Ousmane Sonko depuis boobu ba léegi ñu ngi teg ci ni bët Macky Sall il faut mu arrêté nag dafa jot mu arrêté parce que moomul réew mi dañ ko koo dénk moom mu njëkkewul ci réew mi te du fa mujjee dafa war a xam ne doole gi ñu ko jox moom moomu ko police dañoo bëgg ngeen xam ne Macky Sall moomul leen gendarme dañoo bëgg xam ne Macky Sall moomul leen bépp corps boo xamante ni population bi moo tax nga taxaw bi da nga war a xamee population bi xamee président de la république parce que ñoom dañuy dem bàyyi leen ak ñoom te ñun ay frère lañ ñun ay mag rak lañ yéen suñu nijaay ngeen suñu papa ngeen suñu lépp ngeen kon Macky Sall bon régime boo xam mënu fee def lu mat xam Macky Sall kañ la wax Macky Sall kañ la toog ak li kañ la waaj a pare koo xam 15 mois moo ko fi dese lépp lu mu la war a def la war nga koo xoolaat ko Macky Sall moom nit ñi moom moo réew mi Macky Sall dañoo bëgg nga xam ne moom moo réew mi te 2024 di nga xam ne yow moom moo réew mi da nga ma war a bàyyi Ousmane Sonko mu doxi ay soxlaam ndax moomoo ko maanaam dafa war a xam ne doole ji population li ko population bi jox moom mënu koo jox boppam kon na ko delluwaat ñi ko joxoon nga la dénkaane bu ñu xasee ba dénk lañ ca dénk mooy sëñ Mama Abdou lu mu waxoon bu ñu dénkee 1000 francs bu wow bu la koy jël na ko jox 1000 francs bu wow jubadi mënut a wees jox la 1000 francs bu wow nga def ko weccet jox ko fii ne Macky Sall fa la tolloo ñun dañoo jël armée bi jël corps lépp li nga xam ne ñun si ñun ñoo ko moom dénk ko na ko liggéeyal ngir yombalal ko mu mën a liggéey ndax police ak gendarmerie ak yeneen ak militaire pour mu aar dëkk bi la mais waxuñu pour mu aar Macky Sall ndax Macky Sall ne ñëw ci réew mi te Macky Sall falul boppam ngal la waaye yéen ñi xam ne yéen a yor loolu ngeen bàyyi xel ci li ngeen di wax bañ ku wax loo xam moo neexul Macky Sall ngeen ko tànki ñëw ci Sénégal dafa am farata boo xam duñ ko def mënuñu dëkk di rey doomu aadama yi di agressé nit ñi di jël seen alal di def lu nekk di jëpp kër jàmbur di sàcc te boo demee du am benn suite te bu Ousmane Sonko génn teg ñaari paa nga daw jàpp ko am Pastef indi ay oto yoo xam da nga naan ñii isane ko guerre lañ jëm te benn Ousmane Sonko lañuy doguma la Mbaye mais lan moom loolu moo xew doguma la agression yi ñuy bëgg a jeexal loolu moo doon leen liggéey pour dëggal li ngay wax doguma la Ousmane Sonko dafa ne suba damay dem Mbour dem doxantu ji nemmee ko samay nit si guddi gi la Moussa Fall débloqué ay oto ak ay pick-up ak ay effectif yóbbu ko Mbour boobu turu bu Law République amagul da ko est-ce que yaa ngi dégg maanaam ñoom dañuy kar Ousmane Sonko parce que mënu ma nangu yow kii ne man suba damay dem Géejawaay yow ci guddi gi nga yónnee ay say troupe pour ñu dem kari ji ko foofu te moom ñëwagul sax ba turu bu Law République dafa am pourtant moom mën nañoo karal ba sàcc yi nekk fii mooy rond-point Kër Massar loolu lan leen di doyee moom mën na chaque guddi dañoo war di ñu yónnul ay général Moussa Fall ñun soxlawuñu ay élément ci ñu ngi bëgg a rey fii ci forêt bi waaw nga xam ne booy Ousmane Sonko ba Mbour fii da ngay lakk carburant tuuti rek yegg VDN 3 bii nga yaakaar ni soxlawuñu fa Moussa Fall loolu Moussa Fall soxla nañ fa mais du fa dem parce que population bi ñoru ko maam Macky Sall lay déglu mu ne ko jàppal ma Ousmane Sonko jàppal ma Karim Wade mais jàppal ma agression yi nekk fii yi bëgg a rey sama population du ko mës a dégg si li Macky Sall moom du ko def ba ñun soxlawuñu Moussa Fall Moussa Fall soxla nañ si ñaay bii si rond-point bi dañuy jàpp borom dëru yi foofu di leen daaneel di leen baal nii di leen baal pono la ñay sànni wala dóor la yet nga daanoo mën nga see dee mën nga see dem jël sa dóoru dem léegi am nga liggéey Ousmane Sonko ne damay xëy doxi sama dem nemmee ko samay nit Ousmane Sonko criminel la mais est-ce que Babacar dama koy faral di wax chaque jour est-ce que léegi loi yi changé wuñ ko te yëguñu ko. non changé na ko ba yàgg. maanaam est-ce que ñu changé wuñ loi yi ne léegi délit boo mënti def délit bi gën a rëy mooy ñàkk a bokk gis-gis ak Macky Sall est-ce que nekkul loolu mooy loi yi te ñun ñu jàngal ko homme de tenue yi suñu ginnaaw te ñun am bàyyi yëguñu ko est-ce que loolu mënul nekk. loolu lu si ëpp loolu la même homme de tenue yi si bëri si xamuñ loi yi xamuñ sax lu loi ba ak lu mu waxul dañuy solu rek dina la ay ci dem ne kar Ousmane Sonko yem jàpp xamuñ sax war nañ ko jàpp waruñu ko jàpp. waaw léegi kon est-ce que moo ko ci xam te du leen ko wax. mais est-ce que jotul kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi wala ñu nekk ci police bi wala ñu nekk ci gendarmerie nga xam ne ñoom ñooy police nationale wala boo géegee ñu ne nationale mooy que ñëpp a ko bokk gendarmerie nationale mooy wane ni ñëpp a ko bokk waaye léegi bu ñu dëkkee dañ ko def benn milice privée pour le compte du président de la république wala du gouvernement mais est-ce que jotul bu fi nguur googu jugee ñu topp ñooñu nga xamante ne ñoo doon exercer loi yu bon ci kaw askan wi c'est pas trop tard Ousmane Sonko tey bu toog ñoo ñëpp dañ war a topp parce que ñooñu doxuñu si liggéey boo xam loolu mooy loolu askan bi xaar si ñoom askan bi li ñuy xaar si ñoom ngal la waaye ñu ngi ñuy bëgg a jeexal ñu ngi ñuy rey ñun amuñu doole te si yéen lañ mën a dem kalaame ji mais kalaame boo xam da nga naan baax na rek jël dossier yi toog par exemple barki démb ca Njaayeen mooy imam boobu ñu xëccoog jàkka ba dóor koy jaasi ba mu faatu pourtant ñoom pelante woon nañ
nguur justice moo ci yéex a def lu mu war a def ba jëye boobu am mais bu fekkoon justice Sénégal def nañ la ñu war a def mënoon nañ gàttandu jëye boobu. Sénégal moo parce que ñooñu demoon nañ def déclaration ba maanaam yoon daal ñoom demoon nañ ci yoon ba yoon xam ne ñii am nañ ay problème seen biir mais deful la mu war a defuñu ca lañ ca war a def ba crime am ca. loolu yàgg na am na. léegi nag Babacar man li may wax le peuple sénégalais parce que Ousmane Sonko démb dafa aalu gis nga Ousmane Sonko. baax na. waruñu ko seetaan moom kese muy mëne combat yi parce que mu ngi commencé wéet tamit aussi. parce que imagine toi yow ngay génn di doxi say soxla. ñu ne doo dox sa soxla. mais service d'ordre léegi service d'ordre mooy nga ñëw fekk fu am désordre. nga indi ordre. waaw mais ñoom service d'ordre ñoom ñooy indi désordre. imaginez ay nit ay sympathisants mu ngi mel ni Modou Lo génn fenn ay xale topp ko nga dóor leen lacrymogène ne waroo leen topp Modou Lo. désordre na. léegi Modou Lo am na droit ñu topp ko man mii ko naa sax damay génn ay nit ma topp man mii chaque jour su ma génnee fii xale yi dañuy ñëw topp ma. man damay def trouble l'ordre public si laa dëkk de. man mi si laa dëkk de Moussa Fall ko dina ma jël ndax si laa dëkk. trouble à l'ordre public képp kuy yëngu ci dara yaa ngi koy def te yëgoo ko nga yëg ko nga ñàkk ko yëg mu am xeex mu ñàkk am xeex trouble à l'ordre public yaa ngi koy def. signature contrat yi. waaw léegi ñoom kañ la leen public bi ñor. public boobu général Moussa Fall moo wax moom lay aidé ak Macky Sall maanaam dañoo bëgg Sénégal nekk en ordre. barki démb mois de mars 14 jeunes sénégalais la ñu rey. waa léegi xanaa ñooñu bokkuñ ci public bi. baax nañu wax il faut qu'on se dise la vérité maanaam général Moussa Fall ak Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo yor armée mooy général xaw ma nan yàgg Bokar yàgg bi nekk police. ba muy Parcelles Assainies bi ñuy gis policier bi di làqatu ci ginnaaw woto bi di viser booy bi mu yor drapeau bi mu dóor ko bal ci bopp mu daanu dee. waa ñoom booy boobu noonu xanaa bokkul ci public bi bu ñu war a protéger. VDN 3 xanaa bokkul ci public bi. Kër Massar rond-point bi ñoom chaque jour ñu dégg ñu ngi fay agressé chaque jour ñu ngi koy dégg loo déggul ñu dégg nañ sax loo déggul foofu ci rond-point bi ci ay jéeya. Tivaouane Peulh bii booy bëccëg la ñuy génneel gars yi ak dëwru yi Tivaouane Peulh gii. ak dëwru boo ko jàpp yóbbu ko du la boo ko gaañee yaa koy faj te du la boo ko yóbbee foofu noonu moo lay jiituwaat seen kër te moo la njëkk a añ boo amul chance boo ko gaañee yow la ñuy jàpp tëj pourtant yow yaa ko jàpp yóbbul leen ko de ñoom ñoo ko waroon jàpp mais yaa ko jàpp yóbbul leen ko ñu ne yow yaa ko gaañ waroo fajal sa bopp boo fajal sa bopp ñoo war a fajal sa bopp ñoom ñi la war a fajal duñu fajal léegi fan lañ jëm ñun est-ce que ñun am nañ police est-ce que ñun am nañ gendarme loolu war nañ waxtaan la laaj. léegi tey ñoom justice Sénégal dañ ñu bëgg a xamal ni ñun public bi ñun la ñuy aar. aaruñu ñu de. ci kan lañ ñuy aar sax. barki sëñ Maam aaruñu. Ousmane Sonko il n'est pas violent parce que doole bi Ousmane Sonko yor. su ko Macky Sall yoroon 2011. day déloger ji Abdoulaye Wade ca palais ndax wax na ko ci kàddoom. wax na ko ci kàddoom kay. Ousmane Sonko moo nekk l'homme le plus sage du Sénégal. Ousmane Sonko nit bu koy bañ damaa xamul lan nga koy bañee. koo xam ne da ngaa téye Sénégal nii. mois de mars Sénégal la téye nii. bu mu génnee xamal lan la wax dellu leen ca kër ya bugguma ñu jotee nit nii nguur te pourtant ñi koy yàq ak ñi koy xaar mbay ñi koy yàq ak ñi yàq deram xamal lan la ñuy wax dañ ne moom nguur rek la bëgg a jot nu mu bëgg a jotee nguur dafa bëgg a taal réew mi mais ba nañ waxante dëgg Ousmane Sonko ban intérêt la am ci Sénégal tàkk mu ngi mel ni yow ngay rêver pour nekk avocat jekk woon na ko de léegi nga ñaan yàlla président maanaam ñiy jàngale droit yëpp dee ñi jàngale droit buñ dee nga bëgg a nekk avocat nooy nekkee avocat léegi Ousmane Sonko Sénégal la bëgg a jiite. ñu ne dafa bëgg a taal Sénégal waa léegi yow ki bëgg a taal Sénégal ba pare bëgg koo jiite. kooku nan léegi moom bu ko taalee après moo koy defaraat. lay jiite ak comme fi fekk. Macky Sall ci boppam man bu dee dafa am kenn ku bëgg a taal Sénégal. Macky Sall ak ñi mu àndal. xam nga moo tax taal na ko de. xam nga moo tax parce que moom dafa jeexal wóoluwul demam bëgg naa toog bëgg naa protéger ginnaawam léegi nag loolu yëpp su ko wóorul danaan. man ou rien tey boo xamee ni kan moo bëgg a taal Sénégal da ngay xool ñi am intérêt ci nguur gi te bu nguur gi wàccee seen i intérêt ba fu yow ñooñ dañu leen jaral Sénégal tàkk. dañuy jël ay daan sax yàq rek parce que bëgguñu wàcc. mooy li kii waxoon rek mooy Serigne Mbacké Ndiaye dafa ne Abdoulaye Wade bu ngeen dof loo ba mu daanu ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. xoolal loolu c'est des aveux. amul suivi. mu ngi nii ba tey moom mu ngi am na lu mu def. wax jooju am na lu mu def moo tax mu xam moo tax mu wax loolu pourtant trahir na population bi am na lu mu lekk ci xaaj population bi. trier na population bi. léegi dama lay wax mooy sëñ Mountakha dafa waxoon Macky Sall na ko fexeel ma réew mi bu muy tàkk say loxo xam na ne sëñ Mountakha da koo junj mais xam na ne mooy taal réew mi. Macky Sall réew mi mos a tàkk ci loxoy Ousmane Sonko mos a tàkk ci loxoy Karim wala Khalifa Sall saa bu réew bu tàkkee Macky Sall ko taal parce que mënoo fekk ay nit di toog waxtaan teg seen i seet di waxtaan nga ñëw toll fa na la door leen lacrymogène. ba pare ne yow service d'ordre nga. ba pare ne yow service désordre nga. seen dëkk nga ne nañ génn dëkk bi. loolu mooy service désordre maanaam bu doon Ousmane Sonko dafa ne sax. mais loolu du yoon maanaam dafa ne sax kaay leen ngeen teeru ma daf cee am droit. parce que dafa am droit def nemmeekoom dafa am Macky Sall barki démb la fi def tournée tuddee ko tournée économique
wër Sénégal gépp ba pare ànd ak ay nervi ñuy dóor sénégalais yi gendarme yi di leen gis nii taw ba tey jii mujjul fenn. ba tey jii yàq seen carburant te amul benn jeexantal. amul lenn lu mu def ci réew mi. dama ne la Macky Sall bi muy def tournée économique. ay nervi la àndal. ku ñu gis nga yor drapeau bu xonk ñu dóor la ba nga ne nem ci kanamu gendarme yi. léegi ñooñu noonu ñoom général Moussa Fall ak gendarme yooyu doon gis Macky Sall ak ay nerviem di dóor sénégalais yi. ñooñu ñoo taxaw ne dañuy bëgg a maanaam organiser maanaam public bi. maanaam dañoo bëgg a dindi fii trouble à l'ordre public. léegi réew mi daal benn nit moo fiy troublé Ousmane Sonko la tudd. maanaam général Moussa Fall dañ koo xëyloo ñun mais moom xëyaluñu Macky Sall lay xëyal est-ce que xam fu may bëgg a waxee. ñoo koy fay général Moussa Fall boo bëggee liggéey ñëwal rond-point Kër Massar bii nii maanaam ci ñaay bi. bu dee liggéey la bëgg. am nga bu fekkee liggéey nga bëgg am nga liggéey su fekkee bëgg nga liggéey ñëw ci VDN 3 bi bu fekkee liggéey nga bëgg. am na insécurité. Malika. Tivaouane Peulh moo nekk zone boo xamante ne tey dafa xaw a reculer mais dafa am ay population bi fi nekk amuñu soxluñ ko sécurité. la ngay dem ba Mbour di ko lekk carburant ngir yàlla yeneen général Moussa Fall ñëw ci biir dëkk bii nga régler agression yi am nga liggéey bu la doy sëkk bu dul Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko kenn la mais ñi agressé duñ kenn ay plusieurs personnes ñoo fi nekk di agressé nit ñi di leen gaañ sàcc yaa ngi fi accident yaa ngi fi. gis nga ba Ousmane Sonko bu violent woon bu fekkoon dafa violent. Moussa xëyoo de police mënalu ko dara. gendarmerie mënalu ko dara. parce que ndaw yu topp ci ginnaawam maanaam dañoo pare pour joxe seen bakkan. moo leen wax ñu ñibbi sax le 23. déggoo ma de le 23 juin. moo ne leen dem leen le mois de mars. moo ne leen dem leen ngeen ñibbi seen kër yi. bugguma ñu jotee nii nguur gi. waa ji nag nañ ko bàyyi mu eggale. xoolal boobu patriotisme. xoolal boobu mais sénégalais yëpp dañoo jël loolu teg dëgg ci seen tànk. muñ di xool réaction yi nga xamante ni anticorps yi comme ni nga ko waxee maam réaction yi ñuy am xoolal tey nu ñu meree nii. lan moo tax ñu mer. parce que dafa am benn sénégalais boo xam dafa juddoo Sénégal yaroo Sénégal ñu ne ko amoo droit dox comme ñëpp amoo droit dem fépp fu la neex. léegi loolu képp kuy bañkat. loolu fu la naqariwul. yow maanaam yow mais du fekkee soo ay bëgg Ousmane Sonko wala bañ ko bëgg mais képp kuy bañkat loolu dafa la war a naqari. bu teggul tànkam la amul 23 mars dina amaat te boobu mooy gën a pire bi fukki junne parce que ñun yëngal suñu xol yëngal ay yeneen nit yoo xam dañoo amul fu ñu waxee rek. xam nga ñu dañoo am fu ñu waxee mais am yoo xam ñu ngi toog di dajale maire goo xam bi gis bu ñu ko sottaal ci réew mi Ousmane Sonko bu noonu nañu yeggale xeex bi fekk ko fa mu ñëw ñu delloo ko moom day jóg gis ba mu jotee message Ousmane Sonko mu ne nañ delluwaat sa kër ya lim ñaan Ousmane Sonko sax musu koo ñaanal boppam moom Macky Sall ndax dafa jotaan noo yem parce que dañ ko jékku woon la xewoon 23 mars ñoom ñu ngi fi ba léegi kenn tukkiw si ndax am nga sax dolliwaat nga si ay Modou yu mu indiwaat da nga fàtte Modou yu mu indiwaat. gars yi dañoo gën a mer daal mu ngi renforcer waat. moo tax démb dama ko wax si benn panel ma ni leen. Sénégal ndaw ñi bopp xelu jirim lañ yor. waaw parce que dañuy faral di wax jirim du fàtte. ñun ndaw yi Sénégal du ñu fàtte. nañ dem rek mois de mars dafa tombeloon ñu dajale yu bëri. lopp tuuru ñu jékkee-jékki explosé. lopp tuuru fi mu toll nii tamit ñoo ngi dajalewaat. léegi nag xam nga ñoo nekk di taal Sénégal mbay. xam nga ñu nekk di taal Sénégal. mag ñi rek ñoo koy taal ñi nekk di seetaan ñu jàpp kenn ci ñun di koy toroxal ba muy jur ay xol yu bon ci nit ñi. mag ñi rek loolu mooy indi révolte. mag ñi rek même Serigne ci bëri léegi ñëppay Sénégal tàkk ñëppay Sénégal tàkk xam nga lan la ñu war a def. ne Macky Sall arrêté injustice bi nga nekkee ci kaw askan wi. mais kilifa diine xam lu xew ñoom la ñuy woo ñoom am nañu. est-ce que xam nga ni jàpp nañu est-ce que xam ne mbay jàpp nañ lu mat 10 jeunes yoo xam ne ñii reetaan lañ leen jàppee ñii ñàkk a bokk Pastef lañ leen jàppee ñii téléphone lañ leen jàppee maanaam ci lan ci du leen neex rek ne leen kaay leen tëdd ci kaso bi parce que yéen Ousmane Sonko ngeen àndal wala bokku leen gis-gis ak nguur. dama lay dolli xam xel du doy soo jàppee sàcc wala agressé yóbbu dañaa amuñ fuñ ko denc ndax kaso yi dafa fees nga reetaan ñi am na fuñ a denc pourtant nee nañ kaso daa fees yow mi reetaan lu ñuy yóbbu agresseur lañ mënut a denc ak sàcc képp boo ko yóbboon dañuy wax yóbbuwaat ko mbaa nga faji ji ko wala dañuy bàyyi ba nga romb si ñu kaj ji ko ndax da ngaa ñàkk jëm génn ñu amuñu kaso yi dafa fees léegi kon ku reetaan foo koy denc ku reetaan ko wala nga xas Macky Sall am nga foo ko denc kon nga war ngaa mën a am foo denc agression nag Moussa Fall liggéeyoo leen dox na dee rek liggéeyoo leen lem neex na mais kenn du ko diwoo mbay te ku naan butéel bi jaaxaan waaw li ñuy wax ci réew mi mettitu xol la ñu àndal. non dafa neexul. Macky Sall dama lay jox exemple yonent yàlla Yuusufa. damaa juum yonent yàlla Yuusufa. parce que Ismaïla moom la ñu tëraloon. Ismaïla moom la waroon julli waaw moom la ñu waroon a tabaskee. waaye Jibril gaaw boo xam ne. ndeysaan maa subaana Jibril. Jibril acteur maanaam Jibril jour boobu laa xam ne Jibril ndekete acteur la. Jibril moo war a nekk place Moussa Fall. Jibril yàlla na yàlla guddal fanam. gis nga Jibril taxawaay bi mu am bu ko Moussa Fall amoon kenn du jooy. agressé ba nga xàcc sax mu daw këpp yàlla ne ko dawal gaaw ndax Ibrahima mii warta rendi Ismaïla ndax Ismaïla daa war a dund. dama ko doon seetlu rek. waaw waru koo jullee. waaye ndeysaan ca lañ indi tubaab béer ba xaw ma baali la
xar mu ne rek xar moo xam ne kenn musul gis na mu rafetee. waaye Ibrahima jot naa dawal nag waaye dawalul ci baatu Ismaïla ba. dañoo tekki ba di gis mu nekk xar. waaw moo tax nag ndeysaan yonent bi roy ko ci waaye xam naa bu rendi woon doomam ji moom xam nga bu ko yàlla fayul daanaka ñoom ñaar ñooy xool lu ñu def rek. parce que yaakaaruma ni yonent bi dina ko roy ci loolu. ñu rendente dafa mën a ñàkk. bëri nañu fi jaar donc bi ñu sànnee yonent yàlla Ismaïla ci Yuusufa ci teen ngir boom ko ngir nëbb ko li nga xamante ne mooy dayoo bi nga xam ne yàlla defal na ko. ëllëg waaye nag yàlla daf koo mujj ci roi la buur la mujj doon ci seen kaw. kon ji nañ ko fi yàlla sax. waaw. Zuleyxa. waaw. Zuleyxa amen. waaw juróom-ñaari bunt la tëj jabaru buur ba juróom-ñaari bunt te selil yooyu amatul. jabaru buur ba selil yam ko tëjee woon amatul. jabaru buur ba ndax nopp bi mu noboon Yuusufa. jabaru buur ba. gis nga ba mu ne Yuusufa dina bëri jam. mu xëcc ko fii mu xotteeku ko. saa bu Yuusufa demee bunti day tijjeeku Ousmane Sonko sànni nañ ko jàpp nañ ko su mbuur sànni kay lacrymogène jiñ nañ ko fi yàlla lañ dafa fan la Yuusufa mujj. ca pale ba. Macky Sall Ousmane Sonko ci pale ba la jëm te bu yow nga préparé yow. ñu ngi na gërëm ki ma ñawal di c'est la bon couture moo jaarati fii mbay. jaar na fa mooy di Alaaji Pooco. macha allah. moom moo géré c'est la bon dafa am couture am lépp. am cak-cak am li nga xam ne mooy sécurité. waaye dafa am couture te couture bi ki nga xam ne mooy Pooco moo ko géré. di dagg lu am solo. numéro bi moo ngi nii 70 510 08 64 mooy numéro Pooco c'est la bon couture. ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal c'est le bon TV asalaamaaleykum wan Elis jaajëf.